jërëjëf ñu ngi sant yàlla julli sant yàlla Mouhamed am contentement ak mbégte toog ak ndaanaan waaye toog ak kilifa kooku mooy kan mooy Moussa Fall bu Sa Thiès macha allahu taala tey nag yaakaar naa ni war nañu mën a waxtaane lu bari ci wàllu sport waaye wax nañu waxtaane lu bari ci wàllu lamb ji nga xamante ni sii tey moom la ñu génn démb loo xam ma demba nag ma demba gën laa xam boppam ndax kii mooy Moussa Fall bu Sa Thiès loolu dafa leer nañ loolu àdduna bépp xam nañ ko sa coono réaction yi mu ci def loolu lépp den ci ñëw dama koy jox sama micro mu nuyoog waa Sénégal ñu xuus ci waxtaan wi Moussa maa ngi lay ziar. waaw di wax mbaaw onze billahi mina seytaani rajim ginnaaw bu ma la fayee nuyoo di wax bisimilahi rahmaani rahim di santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax di julli si yonentam bu tedd bi di ñaanal waajur yi nga xam ne ñoo jiitu ji yàlla sama borom def ci ñoom njëggal mboolem ku leen fa fekk wala ak ku ñu fa fekk di ñaanal ñi nga xam ne si caabi leen féete ginnaaw caabi féete leen kanam ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi yàlla sama borom fëgg seen bopp yi mënu jóg ci jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa salaam. jërëjëf Moussa yàlla na leen yàlla fëgg seen bopp ñu jóg ci jàmm kuy ñaan loolu ngay ñaan ndax dañ ñu jaboot jàmmay mbokkam mais Moussa barki dem mu ñu jógee ci journée bu doy waar ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès mais Moussa seen coono ak seen réaction ak maanaam tel li jég rajax ji tey kon yëf yi jeex na nii tey jii ma gis ni coono bi ngeen ci daj làmb ji am ay difficultés yu ci nekk ay difficultés yu doy waar nan ngeen ko dundee ak nan ngeen def réaction bu toll nii tey xale bi encadré ko macha allah defal seen i kàddu defar seen communication ba jëlaat li nga xamante ni si mooy li ngeen moomoon ci wàllu victoire tey ñu jox leen ko GNC tey lan nga ci mën a leeral Sénégal. waaw Sénégal moom daanaka jërul sax ñu ciy leeral dara xam nga tax loolu mooy yàlla sama borom leeral na lépp yàlla nag lu mu leeral moo gën lu doomu aadama yi di leeral loolu nag su amee dañuy wëññeeku di delluwaat lépp yàlla suñu borom bi nga xamante ne si moo leeral lépp parce que mbaw dëgg mooy njëkk dëgg mooy mujj yàlla moo wax sant ñaan leen ma may leen yàlla moo ni sant leen ma dolli leen waaye ñaan nañu ko yàlla may nañu li mu may nag mooy ndam li waaye ndam li génn réew mi ñaari doomi réew mi ñoo doon xëccoo loo xamante ne si ni powum góor la rek po mi nag léegi li ci laxasu mooy xaalis bi nga xamante ne si ak succès bi waaye làmb kenn ku ne xam na ni bu dul xaalis ba du succès si maanaam deret maanaam li nga xam mooy daw ci biir ngarmi gi njàmbaar gi fit wi jom ji ak fayda ji parce que mbërëm làmb mbaw géejawaay nga dëkk mbërëm làmb bu bëree jee daan soo ko xoolee mu ngi traversé ki mbedd yi di doxi soxlaam loolu nag njom la njàmbaar la ngarmeet moo tax moo waral loolu waaye ku ci am defet it man ngaa toog weeru yàlla doo ko gis loolu ma jaaxal. loolu moom mais loolu genre complexe la rek. non du complexe xam nga man déedéet du lépp xam nga ndax loolu ku amul njàmbaar wala amul ngarmi doo dund loolu ku njàmbaar la ngarmi nekk ci yow foo jaar di nga dund loolu tey loolu nag gis nga xare bu daan am yow kajoor nga xam nga lu bari ci kajoor jëmm ji moo xaw a kii rek waaye kajoor mbaw xam naa la bu baax kajoor yàlla dogal na ni 33 dammel yi nga xëy ñoo demoon ci xare bi seeni sët ba seeni sëtërniwaat kenn ku ne xam ne la ñu bàyyi woon ci seeni sët ak seeni sëtërniwaat waaw loolu nag ba tey moo fi nekk loolu nag bu fi nekkee kon nag kenn du mu jëpp sa mu réel ci yow Sa Thiès nag maanaam am na loo xam ne daa nekk ci moom dañoo bokk jikko xam nga koo gis ñu ànd rek wala ñu xaritoo xamal ne bokk nañ ay am na jikko yu ñu bokk dañuy wax ëppalug Sa Thiès ci làmb nangul naa ko Sénégal yëpp di jéggulu Sénégal yëpp jot naa ñoom ñëpp ñu ci bari boog seeni appel Sa Thiès na def ndànk Sa Thiès na teey Sa Thiès na teey mais maanaam mbëri làmb yi li ñuy bëri kenn ku nekk daa am nooy bëri ak moom kenn ku ne daa am nooy bëri mais est-ce que ki nga xamante ni moom la Sa Thiès doon bëril tey keroog est-ce que bokk naa ñi nga xamante ni ñoom la daa bëril pour ëppal non Aline Mbaw Reug Reug nii képp kuy bëree ak moom soo ko bëggee daan boo ko déglu non Reug Reug képp kuy bëree ak moom soo ko bëggee daan di ko xaar pour sonn doo am ci moom victoire il faut nga attaqué ko xeex ak moom toog ci say tànk soo ko bëggee daan laa la wax de ba pare nag avant xeex bi toog ci say tànk nañ nga liggéey doole gi ni ñëpp
ba nga xam ne lu mu bu dalee ci seen ndigg wala sa tànk wala sa dënd nga mën ko résister nga mën ko résister pour mën ci mën a génn sinon doo ci génn loolu moom maa képp koo xam adversaire u Reug Reug nga doo yaa nga bàyyi xel xeex ba doo yaa nga bàyyi xel tànk yi doole ji waaye Sa Thiès Alioune Mbow leer na leen Sa Thiès bu am woon doole dëgg bi ko Reug Reug ne carax da koy yanu donc première action bay ma jaaxal waaw parce que Reug Reug dafa daw ni ko carax daw takk ko centre de presse wàcce loxo bi Sa Thiès daw fël ko xañ ko tànk bi mu teg fii loxo bi léegi bi mu ràccee la loxo bi ñàkk bi loxo bi ñàkkee la ko sa waay surxal loolu yéen la mun a Sa Thiès non xam nga Sa Thiès doomi mbott kenn du ko jàngal ndox comme kenn du ko jàngal féey Sa Thiès moom liñ koy conseil moom ci làmb lu ci ëpp mooy dal gi làmb gi sonnu ma ci xam ndax sonnu ma ci dama daan nekk ci noppam yi naan ko Salif dalal Salif defal li defal naa mais maa ngi ci Serigne Bamba làmb ci am na ki loo xam sax kenn dama wax ci micro dafa mel da ngaa musa am xel mu dal non si non lan la Serigne la wala lan la non xam nga tamit lu ci ëpp ñaanu waa gi bokk na ci wax naa démb ci benn site man leen loolu nag boo ko waxee day message bu ma lancé rek nekkul ni dara moo tax ma lancé ko muy waajur yi tey la 8 mars journée jigéen ñi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk maa ngi lay félicité di la ñaanal yàlla sama borom sunu yaay xam nga man ne ma mel ci yaay tey damaa gis ñëpp estati seen yaay baw nañ bàyyi loolu baw daal waajur dafa am solo ci doomu aadama man sama yaay sama xel dafa nekk ci moom démb ba léegi nii li may wax nii feebar bi nga yor bu ko raw laa yor ndax lii bu Moussa ñëw lu gàtt ma teral ko tatagal ko lu ma xam rek àdduna def nañ wax ci làmb bi bëgg wax émission bi yàqu léegi nag Sa Thiès fu mu mën di àgg ñaanu waajur moo ko fa àggale ñaanu waajur dafa am solo ci doom Sa Thiès kenn ku ne xam ne am na ñaanu waajur fu muy egg nag ci àdduna ñaanu waajur moo ko fa àggale nee na su dee gaaw a bàyyi làmb yaayam mooy tax muy gaaw a bàyyi maa ci xam dara naka la demee non naka la demee mooy diggante ndey ak doom dafa foor yow booy lekk sa yaay ñëw tiim la looy lekk sa yaay koy togg booy tëdd sa yaay ñëw xool fi ngay tëdd booy yeewu sa yaay mooy fëgg bunt bi noo yeewoo làmb dafa métti ñu ngi wax mbëri làmb yi mais mbëri làmb yi kenn yi seen yaay di daj ñoom daju ngi xaajaat bi boo gisee kenn ci mbëri làmb muy guy gi mu am fu ma ko teg muy Lac de Guiers ma bëgg leen am fu ma leen teg fonk leen ñooñu man Lac de Guiers di meleen ak yaayam dafa bëri loo xam ni dafa dugg ci samay nopp démb émission bi kon tudd mu yàqu non dafay non moo tax man la tey am na ci waa ci yaay nga tey bisu yaay la mais yaay dafa foor ci doom yaay kenn la ci doom moo tax bu ma gisee ku gis waaju maanaam ku nekk ak waajuram te fonk ko jox ko cër bi nga ko war a jox man daf may jaaxal man dama naa tey bu ma gisaatoon sama yaay tey bu ma ko gisaatoon laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ay waay maa ngi ñaax ndaw ñi di seen yaay di dund dañu delloo si seen xel fonk seen yaay xam ne yaay kenn la yaay kenn amul payam yaay kenn mënu ko fay ci àdduna loolu nag Mbow su amee dañuy dellu si waat ci làmb rek waaw buñ ci dugg rek xol yi day tooy dëgg la wallaay kon la maanaam loolu benn parenthèse la woon rek ci diggante Sa Thiès ak fu mu yëg si ci làmb ak li Mbow wax pour ñaan wala yooyu ginnaaw ba loolu nag ñu jàpp ci làmb ci ñaan ñooñu ñëpp yëg nañ leen gis nañu leen teg nañ ci suñu bët yàlla moo am seen fay yal na leen yàlla fay. mais lamb ji ñaata million ngeen ci ñàkk. non bul tudd million maanaam gis nga Mbow lamb ji am na ñoo xam ne dañuy ñaanal Sa Thiès sax te xamuñu Sa Thiès dañuy ñaanal Sa Thiès te xamuñu ma ñu dégg turu Moussa Fall mu demee Sa Thiès rek ñuy ñaan am na sama xarit boo xamante ne si maa ngi giñ ci Serigne Bamba leen ciy ñàkk ci Serigne ëpp na 1,5 million. dégg nga lii barke yonent yàlla Mouhamed. am na Serigne soo xamante ne dañ ma woo. ni ma sa waay jox na ma nangam sa waay jox na ma nangam bëgguma sax tudd som bi ndax sama jëmm ji ma ne ko lan man moom mi def loolu moom waxuma ko ñam mu dem defi ñoom ñoo ma ko wax. mais yow yaa ko liggéey. non mais kon Mbow nit ñi kenn amul seen fay la ko dollee ko waat mooy bis la boo xam ne ñu ngi ciy dolli waat santal yàlla baax na ma ko waxee ci biir émission bi dañoo wuti rek yàlla suñu borom may ñu te la yàlla xañ ñun defuñu yàlla lu ñu mayee moom defuñu yàlla lu mu ko xañee da di ndam lañ doon wuti rek yàlla sédd ñu ndam li sédd bi ñu ko sédd nag ñu ngi ci sant yàlla bu baax. ngeen jot seen drapeau. suñ drapeau moom mën naan jot nañu lépp parce que CNG joxe na recours bu ñu dugaloon verdict bi CNG jox nañu ko tey ñu ngi koy feete drapeau bi ministère lañ ko war a jëlal
xale yi sax xam naa est-ce que jëluñu ko parce que tey damaa toogul gis nga maa ngi lay jéglu nag ak DJ Yves DJ Yves sama xaritu mbaaw DJ boo gisee ma bëgg ko mooy fi mu la teg daf la fonk yaay sama mbokk non daf la bëgg te man doomu Géejawaay moom ko jàpp ma jàpp la de lii nga nekk DJ Yves ca kaw ci kanam rek jàppal ma ko bu baax nit ku baax a ngi nii nit ku dëkkandoo ay dëkkandoom gërëm a ngi nii ku waa Géejawaay gërëm a ngi nii téye ko bu baax loolu moom man ak yow la bu caméra yi fayee dinaa la wax lépp lu ci bari bokk loolu moom maa ngi koy la koy dénk di ko dénk Sénégal yëpp ñu koy bàyyi xel guddi émission lan guddi gi waaw ci kàttanu yàlla jërëjëf xam naa ni di nga ñëw émission guddi gi yaag Sa Thiès ak Bamama Fall waaw loolu dañ ko programmé mais lan ngay conseillé xale yi nga xamante ni si tey comme li ma la waxoon lan moo tax sunu li nga xamante ni moom la ñu am mënuñu koo taaral mënuñu koo defar ba bu ndam amee ñu dugg ci biir salfaañe yàq te culture bi nga xamante ni moom la ñu dund ñun ñoo ko moom muy làmb comme porte-voix va ngeen lan ngay conseiller xale yi pour bu ëllëgee bu sut amatee wala lu mel nii ju daal waaw loolu li ma leen di conseil rek dama ci jël benn bu ndaw benn parenthèse boo xam ne waxoon naa ko fa léegi nee naa la nit la ko Sa Thiès nit la ko xam buy tëdd ak buy yeew ak buy lekk ak buy naan yaa da koy bàyyi xel gi nga xale yi suñ jógee seen kër jëm stade seen yaay seen fit du dal te ñoom ñoo war a dalal seen fitu yaay ñoo war a dalal seen fitu baay bien sûr li tax loolu mooy lan yaa ngi dem stade parce que li xew stade boo dee amaana sa bopp mën na fa toj mën nga dagg damm si sànni la ko yeneen ak yeneen mën na faa xew te Alioune Ndao est-ce que xam nga ni làmb ji xale yi di tojantey bopp di waxante lu ñaaw di xastante loolu mën naa ñàkk mais mën naa ñàkk est-ce que xam nga ni Leyti Sène mu yor Reug est-ce que xam nga ni tey jaay na ma boisson tey est-ce que xam nga ni suba mën naa koo jaay diwlin sama oto bee nee la ca nekk lu ci bari moom moo ko moom jotagu ci kon jàmm moo dox ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw Reug Reug ak ñu topp ci ginnaaw Sa Thiès jàmm moo dox ci diggante bi dëgg la waay jàmm ngeen ci dox nag ñu réeroo ñu ci dara man dama doon wuti Leyti di wuti yàlla may na ma ndam Leyti su ma mët seen man mët seen sa maa ngi koy félicité bu baax tey woon na woo koy félicité ma donc kooku amul kooku maa ngi koy encouragé tey war ma félicité ma ñaanal ma yàlla victoire bi jig ma kon Leyti Sène man day sa jabar maa ngi koy wax maanaam sax maa ngi koy félicité laa mën a wax li tax loolu mooy grandeur bi ma am parce que Leyti Sène dafa maa woo ñuy waxtaan mu ne Moussa fi maa félicité ma ne ko ci la laa la félicité mu ne ma non pour le moment maa la daanagul bu ñu la joxee victoire bi ma soog laa woo félicité la man la ma ne ko félicité wu ma la parce que man maa la daan mais xoolal loolu ñu kaf ñu ree jabar gi ma jokkoo jël téléphone bi mu ne Moussa Fall maa ngi lay félicité kon loolu lu rafet la jàmm moo am mais bu leneen amoon loolu du mën a am kon ñun ñoo bokk ndey ñun ñoo bokk baay Reug Reug nag ëllëg mën na am combat Leyti Sène ñoo ci man ne Moussa Reug Reug am na combat jàpp ci ma jàpp ci Sa Thiès am beneen adversaire wala Gouye Gui wala Lac de Guiers ma woo Leyti Sène ne ko Leyti Sène jógal Gouye Gui am na combat wala Lac de Guiers am na ko wala Sa Thiès wala Balla Gaye day dem dugg dem ngaloo mbiij ak roq-roqaan yo dama gis ku ci mel ni Lac de Guiers Gouye Gui ñu seede ci yow seede bu am solo démb bi ma leen jëlee fan ngeen jëm ak tey lu ngeen nam ci li nga xamante ni mooy seen adversaire yi nekk seen kanam non Géejawaay moom am na ki loo xam ne dama ko liiru jaan moo ko moomee dama ne sa doom ndey waxoon naa ko dinaa ko waxaat Tapha Tine làmb ji ñu nekk bis bu loo tes raw beneen la ñuy waxti waaye boo paase loolu am soo xëyee bëréwoo weer wi ñëw bëréwoo année bi ñëw bëréwoo vertement mi ngi ñëw te ati xaaru la sa waay nee na daa ragal de kan daa ragal kii Lac de Guiers nee na Tapha Tine tapet la Lac de Guiers moom lu ci Tapha Tine lu ci nekk Tapha Tine Lac de Guiers moom gën a xam parce que laalante nañu waaw ba ñu laalante yaa ngi stade naa ngi wax na stade ko kon Tapha Tine dama nga jël Lac de Guiers Tapha Tine dama nga jëli Lac de Guiers bëre ak moom waaw ki nga xam ne nag mooy Gouye Gui waaw làmb moom ñaata yoon la fi de ñaata yoon la fi suñu papa yi daan bëre Reug Reug pour Gouye Gui làmb la revanche la waaye tëgg nga combat bu rëy Caaroy Géejawaay yàqalikoo gu ñu dëgg la Gouye Gui avance Gouye Gui su ñëwoon tey su ñëwoon léegi nii nees baro laay woo ne ko acca dem na ngeen seere ko ana mën naa non lamb la mais lamb ju rëy la te dama bëgg xam nga tey Reug Reug dama ko xoolee Leyti su bëree ak Gouye Gui day am xaalis te coowu lamb day dekk diggante Caaroy ak Géejawaay loolu lamb la coow lu rëy boo gën muy toog di xaar parce que buy xaar la muy ba mën a bay xaar lu mu mën a xaar tey mooy diggante Franc
Forza wala mu xaar Lagros pare ci kaw sama jarbaat di nga lekk sama jarbaat am ndam. te fi nga xamul tax léegi lamb ji neexut a moytu. parce que Franc ak Zarko. ku ca daan. mënu laa bañ. kon na teel ma jéem a teel a moom ci li ma koy digal. mu dem jëli guy gi. mooy ñett ñooñu rek. Franc Zarko Lagros ñett ñooñu Reug Reug mënu cee mucc ci analyse lamb. bala muy toog bi xaar ñe di pare mën naa jël guy gi soit que bu jëlul guy gi Alioune Seye mi ngi fii Guédiawaye. Alioune Seye 2. Alioune Seye 2 bu ma kenn fàtte Alioune Seye 2 ndaanaan la ci ndaanaan. dëgg numéro 2 nee na gaal gi mu tegoon fii. léegi comme rakkam daan na ko na ñëw jël si gaalam gi wala mu puus ko tëmbal ko ci géej gi mu dem jëli Alioune Seye 2 wala mu jëli kenn. déedéet gaal gi moom mbaw gaal amatu fi nag mbaw. gaal gi moom xale yi xam daa ñëwoon gaal gi. gaal ga toj nañ ko gaal gi moom la ñu yàq laa wax. gaal amatul nee na moo tax comme gaal amatul te rakkam moo ko daan na ñëw jël si gaal gi mu fi tegoon. waaw mais maanaam xarit yeeg yooyu. gaal daal gaal amatu fi gaal gi moom xam nañ ko ba yàgg ci kii yeeg yooyu gaal amatu fi gaal gi moom say bu kenn waxati waxu gaal bu kenn waxati. li ci def mooy leneen la ñuy wax na gën ba ne slogan bu dul gaal gi tas na wasar. dëgg la Alioune Seye guy gi dañoo jël ko ginnaaw bu loolu nag maa ngi koy masawu ci parce que wax dëgg yàlla dañuy waxtaan rek pour maanaam nit ñi mën cee jëlee njàngal xam ne lépp kafaak ree la mais du dara ñu ngi koy masawu bu baax ci defet bi waaw gis nga bu ñëw la CNC tey mook saakees kaf nañu ree nañu waxtaan nañu. dafa mel lu bañoon nangu na ko tey. baalante nañu àq lu mu bañoon tey non pas lu mu bañoon nangu na ko sax parce que ginnaaw ay jàmm te ay sax amu fi jàmm fi am mais comme ñëpp suñuy rakk lañ suñuy jarbaat lañu kafaak ree la diisoo nekk benn bokk ndey bokk bàyyi. ñu ngi koy encouragé bu baax bu mu découragé wu ci làmb xele la ñuy soog di dugg ci làmb ñàkkagul dara ci làmb ay moromam ñoo fi nekk te ci kaw yoon la mu bëre jëfa li tax nag yoon la mu bëre jëfa mooy ku bëreeg saakees daan la kooku ndaanaan moo la daan du gàcce na siggi dem lu ci ay entraînement am xam ne làmb la rek mën na daan saakees comme ni ko saakees daanee fu mu jëm saakees moom fu mu jëm mbaw moom jarul laajte. non fan la jëm. saakees fu mu jëm non saakees moom. war a leer rek bu ko defee ñu xam moom fi mu jëm. ci doomu bàjjanam la jëm. ci doomu bàjjanam. muy kan ñaari doomu bàjjan yi daal. muy kan muy Bombardier Eumeu Sène parce que loolu laa ma tax ñaari doomu bàjjan parce que ñooñu dañ koo sonal ci làmb. mais wax nga dëgg de. foofu la ñaari doomu bàjjan. dafa mel ni moom Bombardier sax dafa bëgg saakees. non pas Bombardier bëgg wala saakees bëgg làmb moo leen boole ci kaw. saakees tëlul sax fu muy taxawee. di laaj Bombardier wala muy laaj Eumeu Sène non saakees dafa agsi ci kaw tey bu dul woon saakees ni mu demante ak Boy Niang ak Ama Baldé kon su ko neexee day taxaw ni Modou Lo laa soxla mais ñoom ñaar ay frère lañu ñun du ñu bëreeg Modou Lo en tant que bëreegul ak Ama Baldé ba pare te ñi ngi ñaan yàlla Ama Baldé may ko ndam lu seet guy loolu moom ñu ngi koy ñaan mais bu dul loolu ñun Modou Lo la ñu bëreel waaye nag comme loolu laxasu na ci tey Bombardier Eumeu Sène c'est vraiment ñaar ñooñu ku ci jox avance ñu jël ko mais nag Bombardier laa gën a soxla Moussa man Bombardier laa gën a soxla. Moussa nag bàyyi Twitter bi nag. non Bombardier xam nga est-ce que xam ngeen jigéen di jël. non 52. mais yow da ngaa fàtte saa kees xanaa. non fàtte wu ma ko waaye Bombardier. Bombardier xam naa ko bu baax. Bombardier bi muy demee di carrière fii la ma fekk. nee naa leen 23 ans ci làmb maa ngi naan 23 ans sax mooy sawal 26 ans ci làmb loolu du lu ndaw. sa waay Bombardier luur la de. non saa kees moo ay ci luur xëy na doomu Double Less bii saa kees moo ay ci luur. ni mu def rëdd tax ngeen jàpp. non du loolu. ngato de. non ngato bu dégracé la. yaa ngi may dugal ci yenn kii yow samay frère lañ. ngato bu non. waaye Moussa waxal waay. non il faut nga wax parce que yow fi mu ne. dégg nga ñoom xam nga laaju la dara yëpp laaju kenn yow la ñuy laaj yow yaay mën a wax lu leer nañ. dëgg la non dama ni. waaw yaa ma xam nga man dama ñëpp baal ñuy commentaire ak ñuy seetaan ay maa ngi ree rek dama am mbégte bi ma am nag mooy lu ma rêvé ay ati yàlla pour Salif pour yàlla sama borom defal ko Salif mu bëri Reug am ndam ci kaw Reug parce que coow li bari woon na lool te Sa Thiès toll na foo xam ne ci làmb su daanu woon Reug tey àdduna du tukki àdduna bi yàlla moo ko moom xam nga dama ko loolu waxin la rek wax déggin la laaj mais Sa Thiès su daanu woon Reug tey mbaw man de Sa Thiès maa ngi mun ba géej gi fer
xam nga tax loolu kóllëre gu lal sama diggante ak moom la mais tey am na ci ñoo xam ni Sa Thiès bu daanu woon Reug Reug tey dañuy découragé wu parce que da mënoo tenter tey benn action suñu diggante booy Malick Niang perte ko suñu diggante Boy Niang perte ko Reug Reug ñëw ñu perte ko suba am na xam ne dañuy découragé wu dañu naan non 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 dañuy bàyyi léegi nag comme yàlla dogal na am nañu ndam ci lii ñu ngi koy sant yàlla bu baax ndam li nag li ma ci gën a neex Mbow ma wax ko tey am naa ci ñaari mbégte jàpp ñetti mbégte ban ak ban la li ma ci gën a neex mooy xeetu yonent bi nga xam ne yokku na mooy xale bi waxam ne Sa Thiès bu daanee Reug Reug wallaay ndeysaan mu tuub doon jullit waaw loolu tuub na loolu moom bénéfice la waaw bénéfice boobu nag moo ma gën a neex ci làmb ci moo gën a sedd sama xol kon loolu nekk na lu rëy nekk na lu fort ci diine ak ci lislaam na làmb la làmb moom làmb la rek boole ñu ko dara dëgg la mais kenn ku ne xam na ni man damaa am ngëm-ngëm ci yonent bi dama am soppe ci yonent bi daa am fu ma teg yonent bi yow mi waxi noppi yow mi yonent bi lañ nga bëgg am nañ fi nga day nga jooy ba soo kon loolu su amee lu ñuy sant yàlla bu baax li julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw ba loolu Mbow maa ngi nuyu samay mbokk maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu mag ñi di nuyu ndaw ñi di nuyu Pape Dioum di nuyu samay safoor di nuyu Pape Mama Fall di nuyu sama turandoo di bàyyi sama turandoo bàyyi Moussa Fall mi ngi dëkk côté Mbora dëkk bi mu ngi tudd Ndong côté Daaru la waaw sancu Ndong war nga ko dégg sancu Ndong waaye Moussa dafa sonn ci làmb ci dafa sonn ci làmb gi ak sama ndigaay yi nag mention spéciale ñoom ñëpp maa ngi koy commencé ki ndigaay Tafa Ali Kan bëgguma ñu kettu samay ndigaay waaye ko ñëpp lay lim parce que dañ maa bëgg ndigaay mooy ndey sama ndigaay yi bëgg nañ ma fa bëgg yam ndigaay yi bëgg nañ ma ak sama doomu ndey ñoom Muudu Ka di nuyu ñoom ñëpp mboolem ku ma tudd rek xamal damaa juum parce que kenn ku ne gën naa sa appel alaaji si bi ma deer roon nag maa ngi koy gërëm roon dafa roon keroog gis naa taxawaayam ñoom Baye Fall la ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay ci làmb ji dañ leen si coono di nuyu samay soxna di nuyu samay doom ñoom ñëpp man samay doom samay xarit lañu fu ñu toll ñu ngi wootee papa di nga am ndam papa di ñaan am nga loolu rek tafeel la kon loolu wax dëgg yàlla Mbow yàlla moo am seen ak fay yàlla mu am seen ak fay yàlla na leen fay di fi may daanale nag mooy sama doom bi nekk Espagne Mourou Maam maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm mi ngi woote mi ngi vocal daj coona fu ne Mourou maa ngi koy ñaanal bu baax a baax sama doom la ñoom Tanor Talla Fall bàyyiwuma kenn mboolem sama néegu ndey sama néegu baay bàyyiwuma kenn képp koo xam ne ñaan nga sant naa la gërëm naa la boo gis nag lii ma di ko def yow sama xarit nga DJ If sama xarit la lu munul ñàkk ñun tofeel waaw lu munta ñàkk moo tax xam nañ amuloo temps vraiment moo tax ma def lii kon nag ginnaaw ba loolu man sant naa ñëpp jox nañu victoire bi CNG jox nañu ko sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di gërëm sama goro yi nday kan maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant bu baax sama goro yi bàyyiwuma kenn di nuyu ñoom Adama di nuyu Tangen Ndiaye di nuyu merci Negay ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di nuyu Binte Gueye bàyyiwuma kenn boo limee doo matal mais bépp soxna bépp doom bépp goro cofeel ku ko am ci man rek ak ci Sa Thiès man Moussa maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm di gërëm Adama Ngom maa ngi koy gërëm bu baax jàpp na ci làmb ji jay woona ma jàpp na ci woona ma guddi woona ma bëccëg yow maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm di gërëm ñëpp bàyyiwuma kenn di wax jaajëf yow moom du ma la gërëm dama lay sant merci kooku mooy Moussa Fall bu Sa Thiès dëgg la kullil xaq wala kaana moran dëgg yàlla suñu borom moo ko moom li nga xamante ni mooy lim ci def ak lim ci daj ci li nga xamante ni moom la waroon mën a jaar pour xale bi am ndam lépp def na ko sonn na jël na alalam ñaan lu fu ne dem na fa gars yi ñaanal nañ ko macha allahu taala kull koo xamante ni si xam nga Moussa Fall rek da nga cee jàpp ngir Sa Thiès am ndam ndax ndamul Sa Thiès mooy ndamul Moussa Fall ñuy gërëm ñëpp di sant ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm merci. jërëjëf